maaleykum sama gars yi déggalu naa de démb de dama karmat moom wallahi Cheikh Mouhamadoul Mountakha 130e màggalu Touba lu yàlla bëggut yonent bi bëggut ko l'islam bëggut ko bëggun ko ci diwaanu Touba ku mën na nga jàng ñetti kaamil ku mënut na nga jàng benn kaamil boo mënut ba mënoo nga fay nu jàngal la li yey woote ndigal bi ci màggalu jàmm ak salaam la ñu dëgmal Madiambal Diagne daal ne déclaration de politique générale du am Sénégal ndax président Diomaye amul benn contrôle ci Ousmane Sonko waaw lii de la wax taskatu xibaar yi dajaloo doon càmbar situation taskatu xibaar yi fi mu nekk nii Walf ubbi na capitalam yenn ci taskatu xibaar yi ak groupe de presse yi ñoom am nañu jafe-jafe fay seeni salaire ndax lempo yeeg compte yi ñu bloqué marché yi ñu amoon ci diggante yenn structure état bi yu ci bari lañ dog rek taskatu xibaar yeeg seeni kuréel juk woote bollu assemblée nationale Guy Marius Sagna yàgg naa bind ay lettres ouvertes ci chinois yi ni ñu amee doole ci réew mi ci seeni entreprise ak ñun suñuy entreprise ni ñu ñëwee doole waaye Abdou Mbow daf ko fekk ci lettre ouverte boobu dal ne docteur Cheikh Dieng bu ONAS li tax ñu dàq ko na ñu ñëw leeralal ñu ko Girassi dem na seeti abbé monseigneur Benjamin Ndiaye ngir coowal muuraay loolu ñu teg ko fi suuf Akile du ñu xibaar directeur ba di ñu xibaar ne 3500 milliards de marché de gré à gré moo amoon kon ci jamonoy président Macky Sall diggante Pape Mademba bi tey directeur u Senelec ba ak Samuel Sarr coow nee na cooboy foofa waaw taskatu xibaar yooyu Maimouna Ndour Faye indi ay leeral ci tuuma yi ko Cheikh Bara Ndiaye teg ba pare ne dina ko yóbbu fa mbaxana doone benn directeur u sunu bet naar ba lanu fekk ca aéroport ba mu gàddug njabootam bëgg a daw génn réew mi ndax 12 milliards 160 millions la yoraloon Sénégal ci lempo naar ba daw wëqët wàccu leen naar bi wàcc leen wallaay ndeysaan lu ñu yàlla defal kenn dal ak jàmm sama gaay yi dégg